mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ca yonenteem ba seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi di ab ndawam di yonenteem noo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te jaar sunu diggante ak sunuy moroomi jaam amin di dénk sama bopp ak mbokki jullit yëpp nu teg sunu tànk ci yoonu siraatal mustaqim wi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teganu tànkam yàlla nañ ko yàlla yombalal mbokk yi tomb bi ñuy fàttalante tey muy tomb boo xam ne bu mat a jàpp xel la ndax mu jëm ci mbokk moo xam ne muy tuddee Selbé jot na nag ñu wax ak moom ndax wër na lu jiitu jëm ci làmb waxuñ ko dara mu jëm ci football jëm ci fenn fu ne mu boy fa boppam waxiisu ko dara waaye mu dem ba foofee mu doon bay boppam ci wàllum làmb ga gëmatuñ ko ak xam daa bay boppam yépp mënu du faa dugal boppam ba ñu siggi xool ko léegi mu wërbati ko bëgg a bay boppam ci wàllum diine loolu nag mbokk yi képp ku am kàddu war na caa taxaw wax taxaw ca seetlu mbokk yi moom Selbé moom yi mi ngi tàmbali wax ne day bind leetar yàlla waaye bind leetar Seexul Xadim waaye bëgg dugg nag ci famille di ko jaxase ndax fi mu waxee ci biir waxam ne bi sëñ Muhammadul Murtada làqoo dafa bind leetar Serigne Touba di ko jaale Serigne Touba xamal ne ko Serigne Moustapha moom sëñ Saaliw moo sëñ Saaliw te booba sëñ Saaliw mi ngi dund booba wax na lu dëgg ñaareel ba jaxase gi mu bëgg a jaxase ndax Serigne Cheikh taawub sëñ Moustapha taawub Serigne Saaliw mi ngi dund di mag sëñ Moustapha mu sëñ Saaliw mu bëgg wax ne Serigne Touba moo ne ko Serigne Moustapha mu sëñ Saaliw moo sëñ Saaliw nar la du dëgg man maa la ko wax ñaareel ba mu ne day bind leetar yàlla Selbé yow sab leetar boo ko bindoon ba teg ko mbóot yi sax duñ ko laal ndax sa salte ndax sa tilim bu ma nee tilim nag du ma ne tilimu yaram tilimu xol ndax la suñ boroom waxoon ne mbooleem way bokkaale yépp ay sobe lañ te yow yaa ngi way bokkaale ya way mbokk yi ci ak taxaw seetlu nee na day bind leetar yàlla ak Seexul Xadiim wax naa sànq ne ab leetaram bu ko bindee mbóot yi sax duñ ko liir asamaan nag mu jëm ci yàlla waaye ndax war nañoo xool moom ban melokaan la yor ndax ba ci njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne yàlla rëbb na képp koo xam ne mooy jokko karawam lu mat a jàpp xel ci moom laay tàmbalee ba noppi képp koo xam ne mooy jokko kawaram ndax moom mbokk yi gisuñ ko muy jokko karaw waaye yàlla la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga wax say soxna ak say doom ak jullit ñi jigéen ñi ñuy muuru ndax duñ lor kenn du leen lor moom defu ko waaye yetteel ba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon nañ ko ne ko ndax ab jullit dana njaaloo mu ne waaw ab jullit ndax dana sàcc mu ne waaw waaye bañ ne ko ndax ab jullit dana fen dana déedéet ay mbokk yi Selbé mi ngi fen yu rëy yu dijji te rëy lool waaye mbokk yi du dara lu dut dafa jaar ci waneen yoon waaye ba ca gën a rëy muy wàllum njabar tiim sab layu jël say pitaaw teg ca muuru woo xeesal bu bon xasaw xunn xeeñ xunn ne da ngay wax ak yàlla ko xasaw du wax ak moom sa xasawaay boobu ku xasawee noonu du wax ak yàlla waaye ku xasaw noonu yi nga xasawee xunn yaral du wax ak Sëñ Tuubaa di ko bind leetar yow boo bindoon am mbóot leetar sax leetar ba du dem asamaa ngi bind yàlla ndax mbóot sax am na worma waaye la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xam ne jóg na dem ci njabarkat
dama ne jël yow mi njabar waaye yow mi jëm ca njabarkat ba dem waxtu wa nga xam ne yaa ngi dem ba nga demee ñu seetal la lañ la wax benn su fekkee dem nga fa da nga toog ñeent fukki guddi yoo xam ne loo julli yàlla du ko nangu waaye su fekkee ne lañ la wax nga gëm nga ko ab yéefar nga kon yow salbe yow mi koy def kon kenn waxaalewul da ngaa war a tuub fi mu ne duggaat ci lislaam yow fi mu ne li nga ne da ngay wax ak yàlla di bind moom leetar loolu moom kenn ku ne ku am dégg-dégg du jar sax ma koy leeral da nga xam ne da ngay nar ay fenn la yu rëy rëy waaye boo ne da ngay bind Seexul Xadiim leetar moom it ay fenn la yu rëy rëy boo dégg nag may jaar ci baatu fen bi mënoon naa la wax ni waxoo da nga nar rek waaye lu toll ne yàlla nga koy naral jël fa jaar ci Seexul Xadiim li ngay wax du dëgg ñaareel ba ngay waat billahi wallahi di jàllal ba ca des ba ca tallaahi ja xamoo sa bopp ndax giñru dëgg ci baatu billahi képp te du dëgg am na lu ñu la war a def astama nga tegale ñetti baat billahi wallahi ba yegg ci tallaahi ja yow fi mu ni dangaa war a tuubaat dugg ci lislaam ci ndax yow bu ma dee xool al awal ba sëg mu jëntal dara lu set amoo ko waaye mbokk yi li sal ba di def di wax di dajale di nar di fen di yóbbu rek fen muy rëy léegi mu bëgg koo jëmee ci waa diine dañuy lànk ne du fi jàlle waroon nga ñoo wax leetare bi nga ko bindee kan moo ko yóbbu ak ba mu ko yóbbee ba mu ñëwee lan la wax war nga ko leeral mbokk yi dañu wax ne Sénégal léegi dañoo dem ba buñ bëggee siiw wala ñu bëgg bës dañuy fen mbokk yi Sénégal ñi ci ëpp bu demee salbe mi bëgg bës moo tax muy fen fenam yu rëy yi waaye li nga xam ne moom laa koy tënkal di ko wax bi muy def vidéo bi mi ngi naan bii moom mooy bës bu mag bi kon moom xam ne day fen ndax bës moom koy wut ci loolu ay fen la waaye mu wax ne ma koy wax ne bës ngay wut waaye sa bis a ngi ñëw bis boobee nga xam ne amul kenn ku la fay xeetali ci dara lu sa jëf waaye mbokk yi dañ xam ne sunu borom waxoon na ci alquran ne wa man ya'du an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin képp koo xam ne bàyyi na maanaam du dundee turu yàlla teg fële turu yàlla waxoone koo kii kat saytaane mooy lëkkaloog moom guddi ak bëccëg suba ak ngoon ci mboolem jëfam yépp te la ci topp wa innahum la yasudduunahum an sabil wa yaxsibuuna annahum muhtadun te sunu boroom waxoon na ñi nga xam ne ñoo yéefar ñi dañ leen di taaralal seeni mbir ñu jàpp ne lañ nekk mooy lu baax te fekk na mooy musiba wa waaye xanaa salbe da ngaa fàtte ne am na ñu la fi jiitu woon ñoo xam ne ñoo la dàqoon a nar dàqalaa fen te ñoo ñi sunu boroom alag na leen dugal leen ci suuf ndax yaa ngi leen di dégg déedéet salbe fàttalikul Firawna doole jëm amoon ak sañ-sañ ba kàttan ja anam ndax yaa ngi dégg dara am lu yëngu fi mu ne déedéet foofu nga jëm nag ndax képp koo xam ne yaa ngi fàtte guddi gi njëkk ci sa bàmmeel mboolem loo jëfoon kiraaman kaatibiin yi bind ko lu mat a jàpp xel la waaye boo demee ba taxaw ci foo xam ne may jaale ñëpp di la séen nga taxaw di wax lu la neex yaa ngi def loo xam ne ab tuñ penc la waaye ci sa bopp la jëm waaye damaa jël la ne sa bopp ji ngay lor waaye la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon damaa jël la léegi yow nga wax loo xam ne yow leer na li ngay wax dara du ci dëgg yow mi koy wax leer na la dara du ci dëgg ñi lay diglu tam ku ci am xel te jàng te dañu riir dana xam ne li ngay wax dara du ci dëgg damaa jëlale loolu waaye ñàkk a wax loo xam ne leeru la donc suñ borom dafa ñu waxoon ci alquran ne wala taxfu ma laysa laka bi ilm inna sama walbasara walfuaad kullu ulaika kaana anhu masula waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis ne jullit ñi wala jaam ñi dañuy waxtaniku di wax loo xam ne leeru leen ndax ab jaam dana wax benn kàddu goo xam ne leeru ko suñ borom dana ko ci tàbbal sawara woo xam ne
abada mimma bayna al mashriq wal maghrib muttafaqun alayhi suñu borom dañ ko ci dugal sawara woo xam ne moo gën a sori penku ak sow salbe xanaa da ngaa fàtte ne da ngaa dee xanaa da ngaa fàtte ne am na ay malaayika yu toog ci sa mbagg yi di bind mboolem li nga jëf salbe ndax ni nga mel xasaw xonnu ak sobe taq ripp xeeñ xonnu ci yépp wàll ndax da ngaa jàpp ne am nga benn cër ci yàlla ba man ñoo jaaxal ñun waa diine déedéet nit ñi nga xam ne ñu ngi sonn ci diine suba ak ngoon guddi ak bëccëg jeexal seen temps bi yépp ci yàlla te mënuñoo bind leetar yàlla ba gis Seexul Xadiim mu leen tëcci yow ngay def sa njabar gu bon gu xasaw gu xeeñ xunn yaral googu sa yaram wi képp kuy ab jullit di ab taalibe bëggu laa jege ndax ni nga mel xooloo xool xam ne dara lu baax nekkut ci yow nga bëgg a jël waa diine di leen dundee déedéet yow kon ba nga ñoo yàpp kon day mel ne Sëriñ Tuubaa ak yàlla dañuy ànd ak fokat yi te déedéet suñ boroom wax na ne man ënduma koy fo waaye Seex Xaadim waxoon ne man fowuma te foluwuma waaye yow kon xam nga ne yow ci sa jëmmi bopp ci kàccoor yi nga bokk te suñ boroom waxoon ne ci alquran ne inna al mujrimina fi adabi jahannama xaalidun ñi nga xam ne ay kàccoor lañ mel ne yow te tuubuñ ba faatu ñooñi kat ca sawara la ñu béen jahannam ci la ñu béen duñu fa génn mukk kon salbe delluwaatal ginnaaw nga xool bu baax a baax li ngay wax dangaa dem ba fàtte ne da nga dajeeg sa boroom waaye suñu boroom waxoon ne ci alquran ne ëllëg na nga dem ba yowmal xiyaam nga fay lay ba xam loolu suñu boroom di wax wa xiila al yawma nansaakum kama nasiitum liqaa yawmikum hada wa ma'waakum an-naar wa ma lakum min naadirin ñi nga xam ne dañoo fàtte woon fii yàlla ci àdduna bu ëllëgee yowmal xiyaam suñu boroom du fàtte kenn waaye da lay fàttelu da lay fàtte biir sawar bàyyi la fa te kenn du la fa génnee kenn du la am ku lay dimbali kon mbokk yi nañ xam ne lii salbe di wax ay kasaw-kasaw la ay fen la yu tàng jir yu xasaw xunn salbe ndax danga jàpp ne yaa gën ñi yàlla doon wax ci alquran naan xawmu Luut ndax danga yaakaar ne yaa leen gën déedéet ndax yow fi mu ne daanaka yi nga boole fu bëri ndax ñoom lañ nekkoon kenn ku ne xamees na ko waaye danga yaakaar ne yaa leen gën ba leen yàlla defoon mënuñ la ko def ba yàlla mënu la ko def xakkee ba tey yàlla mi ngi moom te man ko lool nag te man koo gaawe lool ci sa kaw waaye danga yaakaar ne waa Sénégal wala ñëpp la ragal man de ragaluma la faalewuma la teguma la fenn te xamoo tus yoroo dara mënoo dara nekkut ci yow man mii maa la ko wax nag te lii ñu lay wax nag dangaa laal diine ñu waxaat la ko mënoo dara yoroo dara xamoo dara gisoo dara déggoo dara wala boo xamee dara wala nga dégg dara wala nga gis dara lu bon la loo xam ne yàlla gërëmlu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmlu ko Cheikhul Xadim mi ngay wax ne da nga koy bind leetar ba di ko jaale gërëmlu ko loolu moom ay kasaw yu mag yu rëy la waaye ndax tam da nga gën Firawun ba yàlla du la mbugal comme ni mu ko mbugalee woon moom nga yaakaar ne yàlla mënu la ko def kay yàlla mën na la ko def de waaye ndax dangay jàpp ne mboolem li ngay def suñ borom ëllëg yowmal xiyaam am na lu mu waxoon ne ñi nga xam ne dañoo topp def lu leen neex ma indi ab yonent sidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu xupp leen waaye ñu lànk ne duñ xuppu ban ba bis ba ñëw bis boo xam ne la jiitu ngay faatu suñ borom waxoon ne bali saatu mawiduhum wa saatu adha wa amar bala ngaa dem ci bàmmeel dong da nga daj loo xam ne mboolem loo naroon di ko fen da nga ne su ma yëgoon du ma ko fen waaye boo demee yóbbaale sa fen yooyu yow salbe yawma yusxabuuna fi nnaari ala wujuhihim suuxu masa zaqar salbe boo yóbbuwaalee sa fen yooyu ba yegg fa sun boroom daa la wax ne tey jii nag dinaa jël sa xar kanam dugal ko ci sawara naan la suuxu masa saqar mosal bu baax la ko saqar te sun boroom kat loolu yi taw ko de lu man la waaye salbe sun boroom waxoon nañu ci alquran ne wa laqad ahlakna asyahakum fa hal min mudakkir ñooñu fi jiitu woon doon tooñ yàlla di nar ak tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun boroom alag na leen de
ndax kon doo dellu sa xel ci yàlla ndax salbe ngir yàlla nga bàyyi sa nar yu rëy yi waaye salbe na nga xam li ngay fenn di ko dajale yépp wa kullu shay'in fa'aluhu fi subur wa kullu shaqirin wa kabirin mustatar sa këyit yooyu nga doon jël di bind ak sa loxo bi nga doon yëngal ak li nga doon giñ lépp suñu borom bind na ko ba teg ko di la xaar yow nag ak sa fen yu rëy yooyu salbe xare da nga xamul ne seytaane ñii nga topp lëkkaloo moom ëllëg yowmal xiyaam boo taxawee ci kanam suñu borom bañ atte lan lay wax waxaala seytaan lama xudiya al amr inna allaha wa'adakum wa'da alxaqi wa wa'adtukum fa ahlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم لم جاتك ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخية muy keroog ba suñu borom teewale jaam yépp mboolem narkat yi mel na yow bëgg la yokk seytaan dee leen nag déedéet mënulu ma leen dara yeneen tam mënu ma leen dara tey kat mbugal ma ñoo koy bokk selbe dellal si waatal sa xel te nga bàyyi sa nar yi nar am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax doy na sëkk am na lu ci alquran wax Sëriñ Tuubaa ñëw jàngale waat ko yow nga taxaw ci télévision xawma télévision la xawma bëgg bës xawma bës nan ngir wut bës waaye sa bis a ngi ñëw kuy wut bës ba bis ñëw nag da nga xam ne sa bës boobu nga doon wut dana la wex xat ci sa bis booba te yàlla waxoon na ci alquran ñi nga xam ne ñooy narkat yi ne wa yawma alqiyamati tara alladina kadabu ala allahi wujuhuhum muswadatun alaysa fi jahannama maswan lil mustakbirin kon ñi nga xam ne ñooy nar fa yàlla wala ñuy naral waaju baax nañ xam ne ëllëg yawmal qiyaama luñ fa amul cër dara salbe kon delluwaatal sa xel bu baax nga xool wala boog dangaa fàtte bis ba nga xam ne suñ boroom dana waxloo sa cëri ba cër ya di wax ngay wër bi di ko waat naan ko la wax loo cër yi naan la xaalu antaxana allahu lazi antaxa kullu shay'in cër yi mujj naan la danañ wax ndax yàllaa ñu laaj yàlla kum laaj nga wax xëy na nga ko fàtte wala na ko xamut salbe xanaa dangaa fàtte ba suñu boroom naan hada yawmul fasli jamaanaakum wal awwalin fa in kaana lakum kaydun fakiduun suñu boroom neen dinaa dajale njëkk ñi ak ñu mujj ña ndax salbe bi boobaa da nga ci man dara ndax ak ma ca pexe salbe delluwaatal sa xel bu baax a baax ca yoonu bon wu xasaw wu xeeñ wu taq ripp ci nga nekk na nga xam ne nag ñun ñii di wax ak yow ci kàddu diine la ñuy wax ak yow faalewuñ li nga yor yoroo tus yaareel ba mënoo dara xamoo dara gisoo dara déggoo dara ñun ñoo la ko wax ñun waa diine du man mii di wax ak ci ngay dégg maa la ko wax ñun waa diine ñoo la ko wax xamoo dara mënoo dara yoroo dara gisoo dara ñàkk a doyloo yàlla nag yàlla bind la sàkk la yoru sa lépp ne la binduwuma lu dul nga jaamu ma maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yutximuun inna allaha huwa razzaqu dul quwwati almatin nga bàyyi fa loolu lépp nga bàyyi fa jaamu yàlla ga ngir amu adduna yitteel la ba da ngay naral yàlla dina la yonent bi ak Cheikhul Xadim wàññil sa tànk li may tëje nag mu di mbokki jullit yépp nañ xam ne mbooleem li ñu doon wax ci vidéo yooyu jàll yépp ay nar la ay fen la yu rëy yu tàng jër waaw liñ naan meew mii da ko def poobar def ci jinjeer ba bëgg ñépp naan ko gaya ngi mu jaar jàll waaye du fi amee de ndax sa meew mi am na ñoo xam ne boo li ko joxee duñ ko naan meew mi baaxut yàlla ñu yàlla musal ci ku mel ne moom yàlla ñu yàlla defal digg ak topp ñoo ngi bal xaq ñëpp di bal xaq ñëpp yàlla ñu yàlla boole jéggal lu ci dëng ci man mii la waaye li jub fa yàlla la yaxfiru llahu lana wa lakum wa li shaa'iri muslimin amin